asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. mbokk yi topp Lansar TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaar. tey dañuy ñëw ak yéen ci turu yàlla bii di yaa kabiru di turu yàlla wu màgg. yow mi nga xam ne da nga am njaboot nga bëgg ñu ànd nekk benn, nga bëgg ñu juboo waaye nga bañ seytaane dox seen diggante, bindal yaa kabiru 99 fois ci feuille balance nga def ko saafara jox leen ku nekk mu naan. incha allah yàlla dina def ci ñoom juboo, yàlla dina def ci ñoom ñu ànd nekk benn. ba tey turu yàlla bi di yaa kabiru soo amee doom mi jàng xel mi neexul nga bëgg lu mu jàng mu mokkal ko, bindal ko yaa kabiru 99 fois bisu alxames ci suba. da ngay bind yaa kabiru 99 fois nga def ko saafara bisu alxames ci suba nga jox ko mu naan ko. incha allah yàlla dina def ci moom xel mu neex ba lu mu jàng mu mokkal ko. ba tey turu yàlla wii di yaa kabiru soo amee doom mi def examen jàngal ko yaa kabiru 99 fois nga ñaanal ko mu at mi. incha allah yàlla dina ko defal mu am examen bi nga xam ne moom la doon wut, yàlla dina ko defal mu at mi. kon turu yàlla wi di yaa kabiru yi ci nekk bëri na waaye dañ leen ci indiloon yooyu rek, muy ñetti yi di yaa kabiru. soo bëggee sa njaboot juboo def ko 99 fois defal leen ko saafara ku nekk naan. waaye bu see sa doom xelam neexul day jàng, bindal ko yaa kabiru 99 fois nga def ko saafara bisu alxames ci suba nga jox ko mu naan ko. waaye bu dee sa doom tamit day def examen jàngal yaa kabiru 99 fois nga ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ko mu at mi. assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.